tous ñabe muy budbudi waw di budbudi bok ma la sum way khalifa rapper ngi ni de nonu nafiq yi nonu xola gor jigen yi deux puce yi nonu ngaxay way katuk ngaxabi anamu way katuk ngaxabi ngaxabu bon bi man la sum way xola munul way quoi munul way man la sum way ay yefu golo rek lay def amul inspiration xel bi natul xam xam bi natul kokou boy ay wayam xola ay day la ay day parce ay wayam gaama la sum way day pervertir jeunesse bi non la deme wala may de ñuy fecc sen feccu gur jigen yoy nonu gaama la sum way man ni golo boy boy tu la ferme boy te jël sa gat boy mano way boy sa waji mano way quoi mano way boy suma rak mano way yow gaan di fetch ay fetch gour jigen na ngeen di teñix di sol ay fer boy ay fer da ngay sol fer yow yow da ngay sol fer yow gour jigen nga kon yow gour jigen nga yow deux puce nga yow yow da ngay sol fer quoi di tax ay ceinture gaan ay ceinture fer ay ceinture gold melni chapatat deux puce ma la sum way ñun ay doomu medna nañ elas kayta ga ma la sum way xola moy domou medna bi moy waykatu medna inshallah le 31 octobre gama le soumway xola rue 31 la angle 6 sur rue 6 bi gama le soumway inshallah nang kay tewale le 31 octobre inshallah non la deme ñun dom medna yeb xola fa nañuy mab non la deme medna na xola deku jam ak salam la inshallah ñu nga xamanteni gama le soumway xama bi ngeen di jaay maintenant fi amna lepp barki alcorane karim besoin ci ngeen di jaay gaama la sum way fi loon andi fekko fi non la deme ba nang len nak sur rue 11 fofu nonou ok ciodu djib mais non la deme mais boy saay xola do maintenant boy xola jeunesse maintenant ken duko détourner ken duko pervertir ma la sum way melni chapatat way jangale wo diglé wo xam xam da fo len gat lulul gama la sum way nan da ngeen di teñix melni ay gor jigen ñen boy nek len nday gor boy nek len ay gor quoi wala ngeen dagg sen xuri boy sa waji ngeen xex ko quoi boy god damn quoi man boy rek may sisulo quoi boy ñoy tax gama la sum way dekk bi mënul avancer dekk bi di ndol boy bullshit canard cut again fake tous ñabe